ak sama t-shirt mi ngi fa bi yaa ji di dem li woo policiers yi nettali leen ko gauche moomu muy wax mu ànd ak beneen policier ñu topp maire bi ndànk parce que jàpp ñu maire bi dañu topp maire bi ndànk ba biir këram ba bi mu duggee ci kër gi ñu ànd ak moom ba ci néeg bi yëkkati looloo tax ñu gis paaka bi ak yére bi parce que la mënuñu koo jàpp mu defaat retour des faits ñëw ñoom ñaar seen problème bi ñu ñëwee ba tiim leen police Guédiawaye lu ñu doon werante beneen booy bi da doon seetal boppam parce que man dana ko man dama koo jàpp mais yow yaa ko jàpp kon moom bu ñëwee ba def 12 ans parce que génn depuis 2023 depuis 2000 non dama jël break ok depuis 2023 la génn ba tey mais li muy wax dara du ci dëgg moom moo rey Jean Marie génn na jàpp na ci kiiwam génn nañ ko boobu ba léegi mais na toog lenn la pak mooy doonoon problème mu pak la mooy gis na li fi gars yi defaloon fàll bi ñu fi jàppoon injustice mu ne na ci profité wut ci xaalis parce que nit mënuñu laa defal retour de parquet ngeen def li ngeen defoon lépp yow weddi woo ko parce que moom ci ay waxam li lay wax ne wax yi dafa wute te du dëgg benn mi ngi naan papaay Jean Marie ak Jean Marie ñëw nañu yaayu Jean Marie ñëw nañu police ba papaay Jean Marie mi ngi gaañu 2007 Jean Marie mi ngi gaañu yaa na ma jiwul 2011 kon diire boobu yàgg na papaay Jean Marie gaañuwul ñëwul foofu papa Diam gaañu na ay at avant Jean Marie di gaañu Jean Marie magam bu mu bokkal ndey ak bàyyi chefu police la commissaire la léegi mais il doit arrêter parce que yii muy def moom bu toogoon bañ ko jàppee 2013 ba léegi li mu nekkoon mu continuer nekk ci dundam man fàtte woon naa kanamam man gis naa ko ci affaire malataal bi mais fàtte woon naa kanamam mais bi mu toogee di leeralaat ay mbir ba tudd Jean Marie man ci la ma gars yi woon ne ma booy bi reyoon Jean Marie moom la woon bi mu ko bettee ci ta dañu fekk ñu toog li nee na da leen fekk ñu toog li tax sax mu jam ko bi mu wax ak moom dañ ko bëggoon a agressé xool yorul dara mu saaga ko Jean du ragal mu fayu bi muy jug mu jam ko paaka bi ci tànk bu ngi ko jamee ci tànk bi Jean di forcé di jóg ci la ko beneen booy bi laay téye ko coincé ko ci ginnaaw muy jug daanu léegi bi mu daanee sukk te moo leen sutoon ama nit bu la sutee bu sukkee da ngeen xaw a tolloo bi mu koy jam di ko jamu tàppet moo tax mu jam ko ci put jam bi 22 centimètres la kon moom li ma ko wax leer na moom bu fekkee li ma ko wax nangu na ko weer nga wooñu man ak moom mais loolu lu tax biñ seede bi ñu doon wax seede tey gardien bi lu tax demul woon seede dam na moom moo wax lu amul gardien bi moo dem boole leen looloo tax ñu jëli leen parce que moom bu toogee naan kër waree sa xaw ma dama demoon Malika juge xaw ma dama demoon Kaas ba ñëw dégg am nañ ko ñu rey fële na la ci soirée bi ma ne ñun dañoo weex dungu kaalin tëdd moom nan la mën a juddoo ba am 18 ans mën a fanaan néegu yaayam ba jour boobu mu ne moom jour boobu néegu yaayam lay fanaan parce que man li ma jaaxal lii moo ma jaaxal xaaral ma teg ko mu ne waa yéen li xew ci foyer bi est-ce que yéen ngeen ko pakala ma ne ko sa waay mu ne ma waa ma ne ko ki def lii def na lu ñaaw te man xalaatuma woon ni ndeysaan man dinañ ma fi jàpp dina yóbbu gaan boobu dajawaat nag man bàyyi laay dama pakala yaa ngi fàttelu la nga ma waxoon ma ne ko waaw mu ne ma waxoon nga ma ni ki def lii def na lu ñaaw te xola yàlla teg na la si nattu yow yaa dem dund ji ko ñëwaat ci loo xamante ne jege woo fekkee woo tinoo mais kii devant bi ngeen toogee tey ci defe naa kii laaj na la ko sax ci seen journal seen kii bi boo ko seetaanee yow bi ngeen taxawee ci juge bi yow lan nga déclaré da nga déclaré ne yaa def wala ak ci kanamu policier léegi yow Baye Fall kanamu policier yi dañ ma doon rey rek mais xola wax naa ko sa waay awiye jamais booy awiye da ngay awiye loo xamante ne nii yow yaa ko def booy awiye dóor lu metti duñ la rey ay dóor kese la mënuñu la dóor suba ba guddi ba suba waat mënul nekk dóor yi daa am fu muy yam ndax ñoom bëgguñu ma def yenn yoo xamante ne nii bu ma yóbbee kaso ba ñoom mën nañ si am problème moo tax dóor daa am fu muy yam moom muñ ko dékku ko parce que alxuraanu karim ñu defeere ma si noonu maag sa waay yëpp mais ci tribunal bi ci boppam est-ce que duma tëjee foofu ci tribunal bi ah déglu leen fii foofu noonu su ma la ci waxee rek war nañ mën a tëj waaw tribunal bi Baye Fall bakkan dafa fort bakkan dafa doon loo xamante ne nii yow boo ko jëlee laa la wax boo rayee nit Baye Fall
nan laay mën a di xëy di wàcc man nekk nit nekk tranquille nii di wax Baye Fall ñu taxaw tribunal Baye Fall ak bakkan ni mu fooree juge bi mu ne ana témoin yi ñi takkal Fallou Sène Pakala ak Laye Zakaria kenn wuyuwul ana yaayu Jean-Marie Mendy kenn wuyuwul ana papaay Jean-Marie Mendy kenn wuyuwul billahi wallahi wataalaahi yàlla naa torox adduna ak àllaaxira dossier vide la ñoo ko déggandoo mooy ki ñuy jiiñ rey nii mooy wax nii lii la wax de en tout cas da xam naa ne Lamine bi neex na moom ak li muy waat lépp bu dee lii waa ji di wax di mooy dëgg de dina doy waa bu dee nag ah lii la wax de waaw saa waay tijji ma ngaa tijji sa micro bisimilah ki nekk ci kaw Aziz xaw ma. waaw Mohamed. mën ngaa tijji sa billahi wallahi taalaahi yàlla bu ma yàlla may $1 Amérique yi ma ne yàlla naa bokk ci ñi fi gën a torox Fall bu dee avoué wul fii yàlla naa génn juggi ci métro jaar sama kaw bu dee avoué wul ne moo rey Jean-Marie sunu kanam ñun bu dee avoué ko yàlla bu ma yàlla may $1 Amérique yàlla naa bokk ci ñi fi gën a torox yàlla naa génn métro di jaar sama kaw non bàyyi non dama lay wax parce que li ma la wax moom man dafa ma leer parce que du ma benn du ma ñaar boo jàpp man ba ma xam ne da ngay laaj ci lii tey damay dugal ñi nga xam ne da leen fa ñëpp ñi nga xam ne moom da ko avoué seen kanam mais moom gis nga ci ay fen ci ay ñàkk wax dëggam weesuwul mu ne bi ma nekkee ci biir kaso bi fexe naa def tout ba gis laay pour ñun ñaar bu ñu demee toog ci kanamu juge bi xam li ñuy wax yow Mouhamed loo deful man ak yow ñu ànd defuñu ko àndoon man ak yow doxi jarul ñuy daje pour di teg plan parce que bu ñu wéetalee ku nekk ci biir nekk ku ca nekk la nga defoon di nga ko wax booy bi muy wax moom moo ne moo ko jàppale mu rëcc booy bi mu rëccee taalibi sëñ Abdou Karim la doon loolu xam naa sëñ Abdou Karim yóbbu ko police ñi ngi ko jàppee waatee Jurbel kon man li ma la wax daf maa leer nañ gel bi mu toogaloo gel bi mu reyandoog Jean-Marie ba léegi dafa xaw a am ay problème parce que xam nga jigéen ñu def sa ko am daloon waaj a maree sa kanam yenn yi dalay def ay dépression bopp mais moom lii muy wax leer na ko ne li muy wax waxul dëgg wallahi azim xaalisa ko ci tax a dugg mais dafa am benn affaire boo wax noonu ma bëgg la cee laaj da nga ne dafa génn 2023 la génn nii 2023 la génn waaw kon kii génnu 2026 bi non 2023 la génn dama nga laaj war nga topp ay document am nga xool lépp mi ngi woon door depuis 2023 affaire Fou Malade bi mu doon def mook Siteu ci la defee affaire discours bi gars yi jël ko saa yi kii li muy wax dëgg ay bu ma nekkee police dama doon julli dama doon woor kii ko xool kanamam ji xam ne julliwul gëj na ci jàkka ji gëj na jiwam bi gëj naa laal suuf affaire Fou Malade. merci beaucoup sama waa ji defe naa sa temps bi ngay liggéey 30 minutes la dawal liggéey gaaw merci. dawal liggéey merci beaucoup ci témoignage bi vraiment merci beaucoup et sama waa ji Cheikh maa ngi jéglu bu baax a baax ñu ngi lay déglu mais balaa Cheikh di wax dafa am lenn rek li may wax gis nga waa ji boppam a ko gënal lépp lu muy gis te Amérique la nekk di liggéey mu ñemewul waat ci turu ci li muy waat ne du dëgg te waa ji dafa am ay firnde man wax ak man rek taxul ma bëgg laa gëm déedéet man ci ay feeraay def gis nga waa ji neex na làmmiñ muy benn ñaar bu fekkee ne dangaa jàpp ne ñi lay déglu ay dof lañ yaa di dof parce que say wax dafa amul yu cohérent wul ñett benn bi mooy la nga wax ne papay xale bi ki dee ba mu dee yàgg na nga ñëw di ko waxaat loolu foofu da nga faa jum rëy kon loolu da ngay fen da ngay fen foofu moom fen boobu taxawut mënoon ngaa balaa nga doon fen mënoon ngaa xoolaat gëstu et foofu moom daanu nga foofu ay fen la ñaar bi mooy yow da ngaa génn kaso wala nga génn tey booy def sax dara toogal sa kër nga xam ne changé nga wane waaye toog fi nga xam ne nii moom mooy grand place bi nga xam ne ni clochard yépp fa lañ daje nga toog fa naan ñun ñii dañ doon booy yow mii tamit war nañ xolaat seen mbir de maa ngi jéglu de waaye dama posé question képp vérité wala manipulation waaye say mbir moom doy na waar de bismillah Cheikh
waa sang bi siyaar nañ la di la warmaala di la jaajëfal di la ñaanal jàmm ak salaam tawféex ak taysiir man nag ndaysaan 1% nag moo ma dese xam naa ne damay wax rek tëb 1% moo ma dese léegi ma wàcc non mais non déedéet foofoo baax parce que comme moom xam nga dugg na nee na am na lum ci war a éclaircir comme moom xam na waa ji dañ koy bàyyi moom comme ñun fekkewuñu ñun xamuñu ci dara genre ñun dañuy wax nii rek voilà bon sang bi yaa ngi def liggéey bu am solo macha allah dama lay jaajëfal parce que sànq da nga souligner ay points yu am solo muy wàllu pénitencier yi ak leneen dañ la ciy jaajëfal bu baax a baax di la ñaanal yàlla sàmm la aar la vraiment sa liggéey rafet na sang bi man fi may tàmbalee mooy yàlla rek moo xam ñun ñëpp kenn xamul wallahi azim dañuy wax nii rek selon moom ci ay waxam ci la ñuy sukkandiku def suñuy analyse sang bi xale bi moom ci jëmi boppam boo ko déggee muy wax boo analyser ay waxam comme ni nga ko waxee sànq yërëmtalu na di nga ni kii deful comprendre nga Aziz mii nii wax sànq ba tëpp boo sukkandikoo ci ay waxam di nga ni xale bi moo def léegi kan ci ñaar ñii lañu war a gëm pàcc bële wala pàcc bi yàlla sunu borom rek a xam en tout cas comme ni nga ko waxee sànq bu dee moo def na noppi tuubal yàlla sunu borom repentiru jéggalu yàlla sunu borom yàlla jéggal ko ndax bakkan la faat te dafa diis te dee dafa am te allaaxira lu am la bu dee nag deful na takk rajo yi setal deram ndax teggi tuuma du lu aay de waaye setal sa der la sang bi dañu nekk ci benn société boo xamante ne nii faaw ñu xoolaat sunu bopp sang bi man bu ma sañoon peine de mort dañ koy indiwaat parce que xale yi dañu téppéeral sang bi